ñu may ñu dégloo tuuti ñu àggale kon ñu may dégloo tuuti ñu àggale kon ñoo ngi remercier bu baax waa JPS yi nga xam ne ñoo fi jógee taxawaay bi am na solo gis nañ tamit message bi nga xam ne moom la ñu le coordonnateur lancé ñu war koo bàyyi xel muy fexe ba jour vote yi ñu sécuriser suñu vote pour assurer suñu victoire bi nga xam ne mooy war a am le 25 février incha allah dès le premier tour. ci biir loolu nag ci la ñuy dalale koo xam ne ñu ñëw présenté muy Serigne Moustapha Diouf Lambaye mii nekk suñu wet moom la ñu bëgg a jox kàddu gi nekk patriote nekk jàmbaar nekk aussi gaynde nekk xeexkat kon Serigne Moustapha Diouf Lambaye moom la ñuy jox mu yëkkati kàddoom feeñal aussi comme ni ko ñëpp waxee rek ku nekk li nga fi joxe rek sa askan yéene la participation yi nga xam ne nit ñi joxe nañ ko yëpp seen askan yéene la ndax naka jekk dañu doon participer te dañu aussi dañu continuer di participer ndax élection yaa ngi ñëw kon Serigne Moustapha Diouf Lambaye kàddu gaa ngi ñëw. waaw ñoo ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñ borom defal ko jàmm ak sutura ba yéene bi mu am ci umma islamique bi yëpp yàlla defal ko ci sutura ba defa ko ni mu ko bëggee di ci teg aussi le président Ousmane Sonko di ñaan suñ borom defal ko jàmm ak sutura ba yéene bi sénégalais am ci moom bu mu romb 2024 di nuyu di jiital ci nuyoo bi aussi sëñ Cheikh Thioro le coordinateur di nuyu sëñ Assane Mbacké aussi di nuyu ñi fi teew ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw di wax ne li ñu dese mooy li ñu gën a tële ku ne xam na ne suñu artisan yi nekk ci réew mi mën nañu defar lu dëgër mën nañu defar lu am qualité mais des fois finition mooy des te finition mooy liggéey te ci finition lañ jëm li ñuy bu doon làmb woykat bi nee na bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu làmb te Touba dañu war a gën a insister ci fan mooy Touba ndax dafa am lu ñu dab ma bañ ñu jàppe ko ni ñu ko daan jàppe bu njëkk parce que première capitale démographie bi tuxu na Dakar léegi mi ngi Touba te Serigne Touba kat dafa am lu mu waxoon lépp loo gis mu baax foo ko gis rek dëkku fa Touba la dëkk te yàlla ne na wala xadd karam naa bani aadama lu ma bind doomu aadama ma ci gënal bu ñu demee ba Touba ëpp ay doomu aadama lépp lu sëñ Touba wax rek te man te gisaguma la ma gisagul moom laa gën a gëm ci li ma gis li ma teg bët waaw ñu war a des ci loolu mu am liggéey bu ñuy xaar boo xam ne war nañ ci toogaat ci te soxna Bator daf ñu sànni benn yax pour piéger ñu loolu nag ay ndëgg sërëx la parce que galgal buñ la ko roofee da ngaa war a jéggi galgal ba pour mën a mucc ca jël ba galgal boobu nag day bokk ak du bokk ak gaay yi nga gis ñu ne dañuy defaat ay recours ak yu mel noonu damay joxe sax exemple mel ni nga yor sa malade ci hôpital bi di ko taxawu ba mu faatu ñu jox la ko sangu ko nga def ci parfum ba rob des ci nga jekk-jekk naan naa ko yóbbuwaat hôpital xëy na mu dekki ñi demaat di wut lu ñuy amaat maanaam ci foofu lañ nekk maanaam mbayum noor la boog li ma bëgg a wax wala rëdd ci ndox waaye képp koo xam ne jële fi Macky Sall ñor na la wala nga bëgg système parrainage bii fi nekk te baaxut mais am nga occasion demal nga wooteel Bassirou Diomaye Faye ñu boole système beeg borom système bi sànni càll ba loolu kay moo gën a gaaw leneen li Touba mokk na waaye daa desub liggéey ndax fii mine d'or la mine d'or mooy suuf soo xam ne or a fa nekk te ku ne xam ne Sabadola sécurité ba fa nekk sax nekkul biir Dakar lan moo ko waral or ba fa nekk sécurité bu am Sabadola rek war nañu koo jaral ñu am ko Touba ndax li fiy génn lépp or la pour ñun parce que li fiy génn lépp dafa favorable pour ñun te amuñu fi nawle amuñu fi adversaire ndax damay wax ne bébé yi ñu fi tuddee Ousmane Sonko képp buñ teelee jóg naan meew ba mandi ànd ak seen xalifa général bi sant Mbàkke muy sëñ Sonko Mbàkke mi nga xam ne moo wàll si ñu koy ñaanal suñu borom defal ko magum l'islam def ko mag mu am ñam bu àndeek ay naataangoom yaakaar naa balaa 9h ñu duma Amadou Wuri Ba kon loolu du combat waaye lii solo si nag mooy ñu xam li ñu yor aussi tamit xam li ñuy xaar beneen bi it maa ngi bala maa tëj sax dinaa joxe repas bi nga xam ne ndax
kat boo yoree sa 1 million ne da nga koy verser banque dem ba ca visil ba nga jox ko soo toogee ba guddi nga consulter waat sa téléphone mën nga faa bañ a gis 1 million ba ndax versé woo li ma jubloo wax foofu rek fii mokk na li fi nekk lépp favorable na pour ñun waaye li nga xam ne moo des mooy la ñu daloon ndax ñun ñi dañu jàppoon ci veille élection yi pour bëgg koo sàcc far nit ñi ñu yónni woon génn sécuriser seen bopp élection yi te loolu rek laa leen di soññaat muy ñu fexee ba képp koo xam ne wote nga bul delluwaat sa kër woote ba pare nag delluwaat sa kër mooy bay sa gerte ba mu ñor nga bàcc ko jëri ko bàyyi ko ca tool ba pël ya jaal fa ruur ko kon nañ moytu pël yi fi nekk dégg nga leneen li ma ciy wax mooy repas bi ma ciy joxe rek ku xëy suba na nga wut ñaari mburu ban yëpp da nga leen di xar jël wenn mburu ban wi dugal ci morom ji li may wax dafa am importance pour ñu bañ a delluwaat ci kër yi jëlal ñaari mburu ban yëpp xar ko jël wenn wi dugal ci morom ji jël ndambe 200 def ci sëñ bi fay soo paree wut ko potu ndaab café loolu moom boo ko ci tegee bu soobee yàlla ba suba ci heure boobu na nga wut 5 litres ndox da ngay remplir rek woote ba pare delluwaat sa kër mooy wut sa or ba mu jekk nga teg ko ca mbedd ma ab saay-saay jaaree fa jël ko parce que nag tey li ma ciy wax képp koo xam ne yàlla def na ngay nit kuy bëre wala ngay bëri caaxaan bul jege bureau de vote yi ndax gëm naa ne bu ngeen bëree ba jege bureau de vote yi rek Macky ne nañ ko annulé parce que poussière bi daa jóg foofu jaxasoon li nga moom doo ko yàq kon bu kenn xeex bu kenn xuloo li ñu xewal fi mu ne nii daal wut jàmm te di ko wax ba xeex jotee xeex nan lépp lu jot def nañ ko waaye fi ne nii nag li ñu soxla mooy ak dal élection am ci jàmm déroulé ci jàmm incha allahu rabbi ñu fas yéenee nag balaa 10 heures incha allahu rabbi ñu ne wéew le président Ousmane Sonko kon maa ngi nuyu ñëpp maa ngi siyaar ñëpp di jéggulu nag ci guddal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Moustapha kaddu yi am na solo am na xorom ñoo ngi lay sant bu baax xam naa nag li mu nekk séeréer moo tax mu sañ a sànni pëli xeer ndax Sénégal fi dafa xaw sensible léeg-léeg boo waxee rek dañu am lu ñu koy kii waaye moom séeréer la moom mooy buuru pëli moo tax sañ na leen a wax lu ko neex te it njuufeen la moo tax mu wax ci mburu ban kon ñoo lay sant bu baax di la gërëm kon non yëkkati ji rek waaw kon dañuy jox Serigne Assane Mbacké moom tam ngeen xam ko kenn doon ko présenté muy jàmbaar di patriote ñu jox ko kaddu gi mu sànni ci ay kaddu bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokk internet yi bu baax a baax di jëjal ci nuyoo bi le coordonnateur Serigne Cheikh Thioro di ko ñaanal yàlla son borom mu may ko ndam ndax boo jiitoo moom yan bi lay diis waaye yàlla na son borom oyofal yan bi di la siyaare bu baax a baax di siyaare ñi nga àndal liggéey bi yëpp ndax buñ ci tuddee Mansour rek mën nañ tudd nañ ñëpp di nuyu Pastef ñëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu sëñ Moustapha Diouf Cheikh Bekam Cheikh Thiam Soxna Fat Diop mi Oumy Jigal doom Soxna Adama Diop ñëpp daal ku lim juum di sant bu baax a baax ci seen engagement ak seen gëm-gëm ak seen conviction ndax lii dafa nekk loo xamante ne sunu yëf la sunu moomeel la ndax ku am sa yëf da nga ko war a mën a fonk def ci liggéey bu mucc ayib te liggéey bii ngeen ñi def dafa sedd sunu xol lool mel na ne ki nekk Pastef nekk Touba nekk Amérique wala mu nekk Paris wala mu nekk Allemagne wala fu mën a doon mel na ne moom ngeen ko defal kon cant googu rek la ñuy jël rek maasale ko ci képp koo xam te ne patriote nga bëgg nga lu baax di soññ nag sama mbokki patriote yi ñun ñëpp ñu man koo nekk benn booloo ndax fii ñu jëm xajaloo duñu ko may réeroo duñu ko may waxante lu ñaaw tamit duñu ko may li ñu koy may rek mooy ñu booloo nekk benn ndax lii fi nekk moom dañ koo war a changé ak nuñ ko mën a changé te changement bi am nañ ci yaakaar am nañ ci gëm-gëm am nañ ci kóolute ndax ki ñu àndal muy Ousmane Sonko sunu borom dafa def li mu wan askan wi li mu wax nit ñi dégg ko képp koo xamante ne bëgg nga Sénégal war ngaa mën a takku ba jekk jël réew mi jox ko ndax gëm nañu ne buñ ko joxee réew mi dina ko liggéey gëm nañu tamit yaakaar yi ñu am ci moom du mas a tas benn yoon kon fépp fu mu ñu joxañ ak fépp fu mu ñu ne ñu dem leen fa ak lépp lu mu ñu wax nañu ko def te incha allah fii ci Touba ñu taxaw ci taxawaay bu am solo fii ci Touba ñu gën a yokk tamit maanaam booloo bi nekk benn bi parce que fii nii dafa nekk dëkk boo xam ne dafa
stratégie trop kon ñun la may wax ne borom càq day moytu borom baatu neen ñun ñoo moomee càq bi lépp luñ mën a def ba élection yi jaar yoon nañu ko def lépp luñ mën a def ba kenn duñu mën a diaboliser nañu ko def parce que noonu yi taxaw nañ pour diaboliser ñu kon nag nañu moytu loolu bu baax a baax ñu def fi campagne boo xamante ne dinañ fi gagné à 100 pour cent képp koo xamante yaa ngi fi nekk di fi woote woo beneen parti ak parti bu mu mën a doon maa ngi woo askanu Touba di woo askanu Mbacké di woo département bi ak région bi yëpp nañu bañ a wooteel kenn ku dul Ousmane Sonko képp ku fi ñëw di leen joxub xaalis wala mu leen nax wala mu naan leen lii ak lii lañ leen jox lekk leen ko yéene ko moom seen xaalis la bu woote jotee nag ngeen wooteel Ousmane Sonko ak ki mu àndal loolu rek moom mooy message bi nañu fexe ba daal système bi fi nekk muy Macky Sall ak nguuram ak lu tax ci moom ñu sanctionné ko massivement jëlee leen fi jël réew mi jox ko Bassirou Diomaye Faye mu ànd ak Ousmane Sonko ñu ànd liggéey réew mi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum